dal leen ak jàmm commerçant ya nekk ca marché Sandaga may nañu leen nag ba suba ci guddi ngir ñu daal di jël seeni bagage dem ba fa li nga xam ne moom mooy fu yees fa ñu leen di utal ngir war faa mën a wéyal seeni activité wante jolikaay bii di Sud Quotidien di ñu xamal ne suñu maytuulee de ñii di commerçant yi dañ koo fasciné nag defante ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu jiite maanaam daal ñoom nee nañu ànduñu tey ànduñu ëllëg nag ci yëkkati bi nga xam ne dañ leen ko bëgg a yëkkatee foofu nga xam ne moom mooy ca marché Sandaga foofu nga xam ne nag yàgg nañ fa di fa daan seen doole te it nee nañu sax ak tabaski bi nga xam ne moom la ñu dëgmal ngalawaay nañu leen bàyyi foofu ngir ñu mën a am lu ñu suturloo am lu ñu mën a jébbal seeni njaboot culikaay bii di Sud Quotidien ne ñoom it ña ngay naqarlu lu tax nag keroog ba préfet di jël dogal boobu ñoom ñëwul ba ci ñoom daal di leen koy yëgal ndaxte ñoom nee nañu daal dañoo ubbi rajo yeeg télé yi daal di ko fay gis te nee nañu nag loolu du dëgg du yoon loolu nag moom moo tax ba nee nañu daal du ñu bouger nag foofu nga xam ne de moom mooy ca marché bu Sandaga ñu desandi ak culikaay bii di Sud Quotidien ndaxte mi ngi ñuy xamal ne réewum Sénégal dafa mel nii de dafa fas yéene nag fayu ci décision bi nga xam ne waa Union européenne ñoom ñoo ko daal di jël ndaxte ñoom dañoo xam ne daal ne am na ci lu tolloog fukk ak juróomi dëkk dong yoo xam ne daal may nañu leen ñuy dem ak dikk ci biir Union européenne te nag dañoo gis ne ci wàllu fukk ak juróomi dëkk yooyu nag réewum Sénégal bokk ci loolu nag moom moo tax ba ñu nit ñu daal di jël décision ne nag képp koo xam ne da nga jógee ci dëkk yu bokk ci Union européenne du ñu la nangul nag nga ñëw fii ci biir Sénégal autolikaay bi di Sud Quotidien nañu nag lu weesu Sénégal waa Gabon it mesure gi ni mel la ñu daal di jël ndaxte autolikaay bi di Les Échos du ñu xamal nekk jiite réew mi daal di nay xamal sax yenn ci ay représentation diplomatique ya nekk nag ci biir dëkk yu bokk ci Union européenne ne bu ñu joxee sax ay visa tourisme wala visa de séjour privé ni visa motif professionnel ñoom daal di nañuy xamle ne comme dañoo lànk carré daal di ñuy tëjal nag seen i bunt ñu nit tëjal nañu leen si ñuy yos ci wàllu dem ak dikk bi ba léegi dañ ci des ndaxte Direct News moo ñuy xamal ne tey jii la ñu fas yéene nag inauguré autopont bi nekk ci wetu cimetière Saint-Lazare Direct News du ñu xamal ne fukki weer ak juróom-ñett dong de la ñu daal di amalee liggéey boobu te pourtant de ay jafe-jafe taxawoon na ak tamit mbas bi di Covid-19 wante loolu yëpp taxul nag ba jëwriñ gi di Oumar Youm fexe nag ba lépp jaar yoon moom moomu nag di Oumar Youm culikaay bi di Direct News daal di gis ne bokk na ci ñi nga xam ne daal bu ñu la joxee rendez-vous dañu koy respecté wante ki nga xam ne nag moom moo dul respecté rendez-vous culikaay bi di Sud Quotidien ne nag kooku Macky Sall la ndaxte dañoo nemmeeku ne ci ñaareelu alternance bi ba mu tàmbaleeg ba léegi bëri na ay rendez-vous yoo xam ne daal Macky daf ko njuy suñu naataangoo yi tey ji duñu ko limal benn par benn kon nag daal di ciy def gëstu gu yaatu ci biir culikaay bi di Le Soleil tey ji suñu naataangoo yi duñu xamale ak kuréel bi di ANAT di agence nationale de l'aménagement du territoire ñu ngi xamal ne ñoom daal dina ñuy fësal sax benn rapport boo xam ne ñu ngi ci dëxëñ lépp lu jublu nag ci ab plan bu bees boo xam ne daal mun nañu ko doxalee nag ci wàllu aménagement ci biir gox ak goxaat yu nekk fii ci mim réew plan boobu jébal nañu ko njiitu réew mi tey ji sax autolikaay bi di Le Soleil duñu xamal lan moo nekk ci biir Macky Sall ak i ay jëwriñam autolikaay bi di 24 heures moo ñu xamal ne atum ren de duñu dem vacances te it démb ci ndajeb conseil des ministres la leen ko njiitu réew mi daal di fësal di leen wax nag ne fi ñu toll nii ci bas bi di Covid-19 war nañoo xalaat leneen lu dul di dem vacances loolu nag moom moo tax ba soññ na leen ngir ñu def seen kéemtalaay kàttan ngir fexe nag ba xeex ba ñuy xeex jëmale ko ci wàllu mbas bi ñu gën koo taral fexe it nag ba xool ci yan yoon la ñu war a mën a jaar ngir nag mbas bi buñ ci jógee nag mën a suqali réew mi ci ni mu waree mbas boobu di Covid-19 sax autolikaay bi di Libération mi ngi ñuy xamal ne fu mu nekk ni moom ma ngay tawweeku ci biir réew mi te it daal dinañuy nemmeeku ne ci diirub ñetti fan am na ci lu tolloog ñetti téeméer yu tegal fanweer ak juróom-ñeenti nit yoo xam ne am nañu feebar bi ñu ne déet ni waaye mu am fukk nit ak benn yoo xam ne dañ cee ñàkk seen bakkan ñi nekk nag ci wàllu sowotaas daal dina yokku tamit ndaxte léegi ñu ngi tolloo ci fanweer ak juróom ñu jeexalee ko nag ci xibaar bu tiis bii di génnub àddina Ousmane Sow Huchard tey jii culikaay bi di l'info di ñu xamal ni ñuy yëngatu ci wàllu aada daal dina ñuy ñàkk ku mag moom moomu nag di Ousmane Sow Huchard mi ngi génn àddina ginnaaw ab feebar ba ko tëddaloon mi ngi amoon sax ci lu tolloog juróom-ñaar fukki at yu tegal juróom-ñett tey jii nag culikaay bi di l'info di ko delloo njukkal di ñëwaat ci jaar-jaaram groupe Sud Communication di jébal njaalam njabootu Ousmane Sow Huchard lii moo nekkoon wax jëlukat yi li gën a fës ci biir culikaay yi ñu leen di ñaanal njeextalu bës ak jàmm